xamal nga ko lu bëri moom it xamal na la lu bëri ngeen yàgg ànd yàgg xaritoo yàgg séq lu nekk nga suret non bi ngay wax maa la wootal bi ngay wax dama la déglu Amzo man jëral naa la duma la saaga duma la xas dama la respecté mais booy wax ma lay déglu tamit man xam nga respecté la Amzo moo tax ma ni la dama la woote ci live laa la woowee waaye déglu ma waaye man tamit mais pourquoi yow booy wax ma lay déglu man su may wax man doo ma déglu waaye duma nangu man dama bëgg nga xam ne yow tëggal nga Sidi Diop programme ca France loolu doo ko weddi waaye du Sidi kese non lijjantiwuma yeneen artistes yi xoolal tontul juste xoolal tontul ci sama question dama ne yow fay nga Sidi Diop sa xaalis mu ñëw tëggal la soirée woyal la bégal la fii di xaalis ma ko fay sax du sama xaalisu ñi may liggéeyal la moom nga ko fay organisateur la maanaam sa organisation merci man déglu ma dama bëgg nga déglu ma man foire laa doon def te foire du sama xaalis ñi ñëw jënd seen stand xaalis si ñëpp a ci bokk xaalis boobu laa jël moom laa fayee Sidi Diop numéro 1 numéro 2 Sidi artiste la comme yeneen artistes yi du Sidi rek mooy tëgg parce que Sidi rek moo fa ñëw comme artiste y a plusieurs de artistes yu ñëw yu assisté numéro 2 Sidi du sama xarit man at ba at laay dégg Sidi liggéeyu maag Sidi waxtaan maag Sidi Amzo di da waaye bëgguma d'accord léegi Amzo yow ñaata yoon nga taxaw ne Sidi Diop sama doom la maa ko nampal ci sama weenu góos Amzo defal ndànk nag man dëggu nga ma xamee non dëggu nga ma xamee yaa nampal Sidi Diop déglu ma soxo ma ne xoolal xamal tam la moo tax nga koy protéger Amzo parce que da ngay génn ak Sidi Diop da ngay génn ak moom man xam naa lépp waa jërëjëf da ngay di génn foogoon naa ne yow da ngay di génn mënoon nga ci boole ku nekk ba mu des man parce que man respect rek laa am ak yow xam nga danga ma woo ci live ma wuyu la ci live di wax ak yow à flagrant délit du dëgg mais man dama la xamal ni la ci live laa lay woowee man naxuma la waaye nga respecté ma non respecté naa la parce que yow yaa toog nga ni Amzo yaay nampal Sidi Diop ci sa weenu góos loolu nga mas a wax man ak yow dafa am loo xam ne nuñ àndee man ak yow ci respect lañ ànd bi ñuy ànd TikTok sa xew manqué wu ma la respect de dara nga respecté ma anka non yaa ngi may manqué de respect te foogoon naa ne man ak yow fekkuñ sax loolu soko parce que man jàmm laa fekk yow ak salaam ak fulla ak fayda laa ànd ak yow mosu ñëw fekk waxu ñàkk fayda xamaloo ma dara xamaluma la dara nii lañ xamante kaf ak ree lañ fekk donc lu mënti am man cër bi ma la jox danga ma koy delloo ba mot sëkk parce que loolu laa fekk ak yow d'accord léegi la mooy jox la cër mooy may wax ak yow di la wax yow ci li la neex Amzo man damay ma noonu man ku may waxtaanal dama lay wax dëgg yow chaque jour da ngay toog nga ni yaa nampal Sidi Diop yaa ko nampal ci sa ween wi Sidi Diop yaa ko jëlee Sénégal fay ko xaalis defal ko contrat indi ko France bi nga ko indee France nga fay Sidi Diop di la woyal Sidi Diop di la bégal am na wala amul non mais non quand même yaa doon nampal Sidi Diop yaa doon wax loolu man waxatuma ci waxu Sidi Diop waaye dama la wax ne la man ak yow li dox suñu diggante nañ continuer loolu nga bañ ma indil benn loo xam ne day yàq suñu diggante parce que man dama la respecté dama la jox cër ku la fonk laa koo xam ne man ak yow lu mënti am rek cër moo dox suñu diggante donc cër boobu bu la àddina jéey bu la TikTok jéey ba tax nga ne Amzo mi kat damay dindi cër boobu sama diggante ak moom man jàmm ak salaam laa fikk ak yow te maturité laa la war te maturité laa bëgg ñu àndee du dëgg donc Sidi Diop su dee yéen ñaar da ngeen am problème man dama la woo rek donc di ma wooye wuy naa la dama la doon yedd rek ko tant que jullit ak morom ma ak diggante nit ak nitam yaakaar naa ne am naa cër boobu ci yow donc yaakaar naa ne su ma la waxee ne la Sidi kat sama frère la sama mbokk la yaakaar naa ne su dee man la man ci sama gis-gis wax sa waroo ko ci teg ba di ma takkale ay yenn baat yi wala di wax yenn ñaara ñett di ko dégg ne loolu laa wax ak Sidi Diop wala loolu laa def ak Sidi Diop man ak Sidi fekk ñu dara encore une fois Sidi liggéey laa fekkoon ak moom ba mu liggéey artiste la comme yeneen artistes yi ñu kon Sidi Diop liggéeyal na la Amzo Sidi Diop liggéeyal na la man liggéey ngeen sekkoon
waaw déglu ma man promoteur laa comme yeneen promoteurs yi nit ñi nañuy bañ a boole lu bokkul gis nga fi liggéey fi jotee nañ ko teg ci cadre liggéey du Amzo la rek Sidi Diop dafa war a tëggal Amzo lan la. léegi dama am benn question bu ndaw Amzo nga baal ma tuuti non dama am benn question bu ma lay laaj Amzo. il est temps Amzo dama lay laaj benn question. ko taf ci nit ñi Amzo la sama vie la yoonu kenn nekk ci. yaa ngi may dégg arrêté. yaa ngi may dégg Amzo. waaw na nit ñi arrêté. Amzo. waaw trop c'est trop. après dinaa la bàyyi nga wax ak nit ñi ba heure bu la neex man yow laay waxal dama la masa manqué respect Amzo. non waaye tey manqué nga ma de respect parce que man xamaloo ma dara ba naan ma Sidi Diop day génn ak yow tey def nga ma lu ma métti. parce que Sidi Diop waa defal naa ko léegi kon def naa lu la métti Sidi Diop def na ma lu ma métti déglu rek. dama la def lu la métti parce que li ma nii da ngay génn ak Sidi Diop da laa métti léegi baal ma àq boobu man du ma gàddul àq nit respect nga ma sa xamee yaa ngi dégg ba nga yor sama numéro boobu TikTok bii amut musuma la manqué de respect man du ma manqué respect doomu Adama yaa ngi dégg mais dafa am point bu taxoon ma woo la mooy juste nga leeral ma ni yow yaa jëlee woon Sidi Diop Sénégal yow Amzo Zo en tant que promoteur yaa ngi dégg yaa jëlee woon Sidi Diop Sénégal indi ko France liggéeyloo ko fay ko ci sa ñaq te loolu yaa ma ko waxoon donc li ñu waxante woon démb boo ñëwee ba tey man woo la ci sama live nga bëgg a jàdd kon man duma am lu ma neex man dama bëgg nit ku dëggu say waxi daaw méngoog say waxi ren waaw man du ma tàppe te du ma ragal te man du ma wax. mais yaa ma ni woon yaa andi Sidi Diop lan moo tax nga toog fii ma introsé la non déglu dama la introsé nga naan non association la dugg na fii ak génn na fii te yow bi ngay wax ak man waxoo ma association da nga ni ma woon carrément yow yaa andi Sidi Diop si sa ñàkk bopp. man déglu ma dama bëgg nga déglu ma man sama ñàkk bopp yow mi sa su ma la ci joxee war nga ci mën a lekk parce que sàcc ma ko fenn ma ko. mosoo ma see jox nag ma lekk ko. mosoo ma see jox non dama ba ma la xamee ëpp na 10 ans mosuma lekk sa ñaar dërëmu Mali Amzo. néew ma la da nga lekk. non réseau la moo tax 6000 personnes ñoo ñuy seetaan damay bëgg muy leer xamaloo ma dara lu dul Amzo sa fan la soko sa fan la dama lay seetaan ñu may seetaan léeg-léeg dara am ma woo la ñu waxtaan waaw mais amul lenn lu ma sekk ak yow. waaw day leer. bul sang sa bopp nga sang nit ki gis nga yow xoolal ni nga setalee sa bopp noonu dama bëgg man nga setal ma te xam ne man. non yow dama lay setal ndax yow baax nga ma wan mais maanaam yow yaa neexul set yow ni da lay setal yow yaay génn naan damay nampal xale yi maa nampal Sidi Diop yaa ko doon wax. oui man dama soo maa dégg. yaa ko doon wax su dee dafa am nga génne vidéo bu ma waxee ba tudd Sidi Diop man du ma def soko man nee naa la man su dul problème ma am ak nit problème nit du ma dégg ci TikTok man gëj nga maa dégg ci TikTok wala nga gis ma ci man yi nit ñi taluma yooyu man j'ai beaucoup de choses à faire man am na lu ma war am na ci lu ma nekk dama nekk ci sama yoon. maanaam xanaa xamoo yow da nga maa tooñ sax tooñ nga ma mais jéggal naa la ko. xam naa ne amoo intention boobu xam nga ban tooñ nga ma tooñ ma manul weesu Amzo Zo man ma nekk sama liggéeyukaay nga woo ma téléphone ne ma damay def programme bu mag maa ko organiser man Amzo Zo man ndayu xale yi man jeeg bi man maa organiser xew mu rëy dama bëgg a indi Sidi Diop laa bëgg a indi man la Sidi Diop de sama doomu baay la ndax man Diop laa sant programme bi jubóowuma ak Sidi Diop waaye yow Amzo Zo comme woo nga ma téléphone dinaa la defal promo nii laa la ko waxee woon te noonu laa ko defee woon léegi nag ma woo la léegi ngay weddi mais man bi ma la woowee man yow man ak yow sax dañoo si gis nga yow yi ngay wax nit ñi sax dinañ la reetaa parce que man aw ma habitude sax di waxee ak nit nii yow man ak yow resto moo dox suñu digg bi c'est comme ak yow sax ay man Amzo maa yaayu xale yeeg maa jéeg non loolu du ci WhatsApp nga ma ko wax loolu ci TikTok la loolu TikTok la yow WhatsApp moom da ngay waxtaan comme un vrai gentleman xanaa xamoo bu ma la gisee nga sol ay ndoket wala ay yëre jigéen nii man daf may sa jaaxal parce que man booy wax ak man da ngay dëgër di wax ak man normal nit ku ma respecté nga man tamit nit ku la respecté laa yow xam nga loolu respecté la moo tax ma ni la Amzo yaa ngi ci live dama la ko wax pour nga xam ko. parce que soo ma respecté woon am na yoo xam ne sax doo ko wax di ma ko dendale parce que man cër laa la jox yow respecté amatul sama diggante ak yow.
ah da nga koo bëgg dindi Amzo. dama carrément ne ma yow déedéet non non non. da nga kaa bëgg dindi. gis nga ay ah mais boo ko bëggee dindi ko amul benn problème. yow man moom amuma yow yaa wutoon sama numéro ne ma Soko sa fan si laa. déedéet man ñëwuma woon ci yow wut sa numéro yow yaa wutu woon sama numéro. Soko man xuloo ma xeexuma. yaa ma doon woo yaa ma doon message yaa bëggoon xaritoo. waaw xaritoo naa ak yow nag ba fii nee nga dëgg bi ma la wax tey dalaa naqari ba joxatuma la respect boo ma nee Amzo dindi respect bi ba àddinay tukki. ba xam lu ma wàññi. man parce que soo ma respecté woon soo ma woowee di nga ma wax leneen lu dul di ma dugal ci live di ma indil ay wax yu sew parce que man. non indiluma la ay wax fu mu toll nii léegi. bul ma waroo ma sa seede parce que man du ma la ko def lu ma la du def Soko waroo ma ko def parce que man dama la jox cër bi ma la jox dama bëgg nga delloo ma ko man cër laa la jox. man jox naa la cër waaye dama lay wax dëgg rek laa lay wax jox naa la cër waaye dama lay non déggoo lu ma la Amzo yow boo nekkoon président de la république su ma la waree wax dëgg dama la koy wax dama ne la Amzo benn wax moo la fi déranger mooy dama ne la gisoo yow yaa ma joxul cër soo ma joxoon cër su may wax di nga noppi booy wax dama lay jox cër noppi bàyyi la nga wax léegi Amzo waxal boo waxee ba pare nga bàyyi ma wax man mais yow soo waxee du ma la tontu su may wax nga tontu ma yaa ma joxul cër. Soko bàyyi ma bàyyi la soo wàccee sa laay soo paree nga woo ma. baax na jërëjëf Amzo mii moo woo Sidi Diop signel ko contrat tëggal ko te ñëpp xam nañ Amzo li mu doon Amzo day sol ndoket di sol marinière di gàddu pochette di dem umra di dox naan waaw Sidi Diop moom da laa andi fii xew mi de moom incha allah Sidi Diop yow Sidi Diop sa diggante ak Amzo génnal nga leeral ko moo la jox xaalis yow nga bàyyi sa lépp nga war a nekk doomu jullit nga ànd ak borom ñaari tur nga koy tëggal programme yaa bon yow Sidi Diop yaa yées yow Sidi Diop di nga jël bal perdu de may wax mu naan may leen ma wax boo waxee ba pare ñu jël li nga wax ngay saddatanda yi dugal ci lépp nga naan may leen ma wax looy wax yow war ngaa wax yow mi fi bàyyi góor yàlla yu dëgër yi dem ci Amzo mi sol ndoket ak marinière di gàddu pochette mbokkam ndayum Pape Mbaye mbokkam ndayum Mañang Kase yow ñii ñooy say àndandoo Europe ñii ngay jëflanteel yow Sidi Diop ñii ngay jëflanteel guddi ñii ñoo lay utal liggéey bi ñoo lay utal contrat bi ñoo lay wax yére yi nga war a sol ay yére góor jigéen la ñoom ñoo la koy exiger te danga koy def par la force boo jugee di nax sénégalais yi dem takki jabar te sa koy bi nga yor nii la toll